abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci Saabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn ñaar fukki fan ak juróom-ñeent rafetul dafa dajak àllarba ji mujj ci weer. ñaanuk bis bi yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne ku dégg ndénkaane boobu ba noppi soppi ko bàkkaar ba dafay tegu ca kaw ña ko soppi yàlla ko xam la kuy dégg la. suuratul baqara aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn. faman baddalahu ba'dama sami'ahu fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddilunahu inna allaha sami'un 'alim. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi jëleef na ci Abdullah ibnu Abbas yàlla na yàlla gërëm leen mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen woor bu ngeen gisee weer te ngeen wori bu ngeen gisee weer bu fekkee asamaan si lëndëm la ci yéen na ngeen mottali lim ba fanweer. xadis bi an-Nasaa'i nettali na ko. an Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suumoo li ru'yatihi wa aftiroo li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilul iddata 30 rawahu Nasaa'i. waxtu julli yi suba waxtam na tàbbi 6h15 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. tisbaar 13h48 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h48 ñeente waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. timis 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. gee 20h25 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili di soo 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.